aousubillahi mina seytaani rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw ngeen di partage vidéo yi nag ak di ko jàllale ndax dañoo bëgg ñëpp jëriñu ci te niñ koy joxe tamit lu leer naññ la secret yu wér la ñuy joxe te teewuñu ci dara lépp la ñuy joxe niñ koy joxe nag képp ku ci jëfandikoo dara yàlla na ko suñ borom barkeel lépp la nga bëgg nga am ko ca ngir yàlla tax ñu koy def nag te leer naññ lay def te li ñuy jox dagguñ ci dara teewuñ ci dara lépp nam ñëwee lañ koy joxe. kon tey nag dañuy jàngale secret kaaraange nag baax na ci nit. secret kaaraange bi may waaj jàngale nag dana dindi cat dana toj liggéey loolu da koy def en même temps boo ko jëfandikoo nag ku la liggéey mën naa dellu ci kawam day delloo liggéey dana toj liggéey dana delloo liggéey kon secret kaaraange bi ku ko jëfandikoo benn yoon kese na nga koy jëfandikoo ndax dëkk di ko sangoo lu bari baaxut kaaraange dalay mën naa dem ba la wala mu tëj la tamit loolu na ngeen ko xam. kaaraange boo ko dee jëfandikoo lu bari wala nga koy utiliser lu bari ba sa yaramam kaaraange dëgg-dëgg mën na laa kaaraange gu bari am na bii nag noonu la ci mel kaaraange la goo xamante nii boo ko dee jëfandikoo lu bari mën na laa waaye boo koy jëfandikoo nag na nga ko jëfandikoo benn yoon wala ñetti fan benn suur kese nga sangoo ko wala ñetti fan kese nga sangoo ko. kon secret bi mooy da nga mi ngi jóge ci nag jalaal ismu jalaal ndax jalaal ci la jóge ak lu ñuy wax kayfa sa jamakin nag dafa am juróom-ñaari doom waaye doom bu mujj bi nag laa wax muy kalaw la àndal ak jalaal bi. kayfa sa jamakin xam ngeen ko lu gaaw la ci delloo liggéey lu gaaw la ci sànni liggéey. kon képp ku liggéey defal li ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala bu liggéey nekkee ci yow dana toj bu cat nekkee ci yow dana deñ waaye nag benn yoon nga koy sangoo da ngay def te boo ko sangoo nag bu fekkee ne secret bi jàpp na dëgg-dëgg yow boo xëy da ngay mel ni ko xaw a siburu wala nga mel ni ko xaw a néew doole ndax da lay raxas ba nga set. kon da ngay bind allahu akbar bind ahamun kalaw. yaa ngi koy bind loolu 33 dinaa ko affiché ci kaw nga bindaat allahu akbar saqakun kalaw nga bind ko 33 nga bindaat allahu akbar xalawun kalaw 33 nga koy bind moom it nga bindaat allahu akbar yasun kalaw 33 noonu lañ koy binde léegi kon am nga benn jalaal ak ñeenti doomi kalaw ak ñeenti allahu akbar. lii boo ko bindee ba mu pare nag bu ne ci 33 lay doon boo paree da ngay dem nga boole ko nag ak xasum xay nga sangoo ko benn yoon benn guddi nga koy sangoo guddi. lii képp ku ko def bu cat nekkee coow dana dañ ci kàttan suñu borom bu liggéey nekkee coow dana dañ te ko la liggéey sax mën na ci àddiluwaat ci moom. kon da ngay bind allahu akbar ahamun kalaw 33 nga bindaat allahu akbar saqakun kalaw 33 nga ko bind. nga bindaat allahu akbar alawun kalaw 33 nga bindaat allahu akbar yasun kalaw 33 bu matee nag la nga koy bind da nga koy bibbee basmal la nga koy bibbee tëjee ko salaatu ala nabi ba pare nga boole ko sa xasum xay nga sangoo ko benn yoon ci guddi gi boo ko defee ci kàttan suñu borom lu gaaw la ci tëj liggéey lu en même temps da lay sécurité sa yaram da lay jox kaaraange wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.